contentement bu baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen ci seen jotaayu Seneinfo ba tey rek ma di ci ànd ak sama naataango bii di Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf dama koy bàyyi ma nuyoo rek laataa ñuy tàmbali ci seeni xibaar ci waxtaan bu yaatu bi Buur Sine asalaamaaleykum. waaleykum salaam soxna Astel maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax di jaajëfal itam mbokk internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel suñu différentes plateformes yi muy site bi seneinfo.net chaîne YouTube Seneinfo International Facebook Twitter réseaux sociaux yëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi si topp kon ñu ngi leen di jaajëfal beneen yoon di leen wax juma mubarak di amaan mbégte bu baax kon di leen dégtal yor-yoru Seneinfo. jërëjëf Buur Sine juma mubarak pareillement et à tous si loolu tey nag dinañ amal waxtaan bu xaw a yaatu tuuti point bi si njëkk nag mooy Moustapha Diop mi nga xam ne moom mooy directeur Walf TV démb nag mu jàkkaarloo woon ñu woolu woon ko mu amoon benn convocation bi ñu ko joxoon bu mu wuyujee nag gis nañ ne mujjee na am jàmm loolu yëpp nañ si ñëwaat ak ay yaatal ñëwaat ba tey rek si kii di Babacar Touré mooy directeur Kewelo moom tamit yoon daanoon na di ko teg loxo loolu yëpp dinañ si yaatal suñu jógee foofu ñu ñëw si tournée bi nga xam te ni Ousmane Sonko amaloon na ko fële ca Ziguinchor gis nañ si loolu sa Bignona ni kiy démb nag demoon na ci kër Korka tam mu gaañu woon si ay manifestation dem na fa ba jaale ji mais si loolu tamit mu jot faa yëkkati ay kàddu yooyu lu mu ci indi yëpp ñu si dellusiwaat ak yéen si seen jotaayu Seneinfo si loolu tamit dinañ waxtaan si dialogue bi nga xam ne moom président Macky Sall moo daal di koy sàkku parce que ni ko amal ak opposition bi ak ñi ni mel si boobu lay dialogue li si président bëgg yëpp ak ñi fas yéene wuy ji yëpp xam naa ni ci ñëwaat ak yéen ñu jeexalu waxtaan bi ak campagne agricole bi nga xam ne kii di nguur gi daal na di génne lu tolloo 100 milliards de francs CFA daal di koy def budget ngir jàppale boobule agriculture réew mi mu daal di jëm kanam Buur Sine xam naa waxtaan bu yaatu boobu yëpp dinañ ci ñëwaat mais laata loolu dañuy daal di waxtaan avant tout si Moustapha Diop mi nga xam ne démb demoon na wuyu ji si loolu gis nañ ko nag yàlla def na si jàmm ndaxte ba mu génnee mu ngi wax di jaajëfal journaliste yi nga xam ne demoon nañu teewal ko demoon nañ di ko soutenir si loolu yëpp kàddu yi mu fa jot génn yëpp mu ngi xamle tamit ne mu ngi laaj nañ ko question yi nga ko war a posé si loolu mu ngi xamle tamit ni tontu na ginnaaw loolu bàyyi nañ ko mu dem këram moom nag si boobule convocation mu ngi jëmoon si affaire Pape Ndiaye mi nga xamante ne nii yoon da koo teg loxo ba fii may waxee yow yoon da koo teg loxo moom nag am lu mu ci yëkkati woon ba tax ñu jox ko convocation mais lu jot a xew foofu ci biir moom Moustapha Diop ñëwaatu si li mu jot a xamle rek mooy laaj nañ ko te tontu na si loolu ba mu génnee nag daw na yaram torop ba muy wax ak journaliste yi di leen jaajëfal di jaajëfal ñeneen ak ñeneen si soutien yi nga xamante ne ni apporté nañ ko dem na bay wax sax ni moom foogul woon ne tollu na foofu nit ñi mais war naa xam ne réew mi maanaam nit ñi surtout nga nekk journaliste say mbokk journaliste yenn yi bu dalee sa kaw c'est tout à fait normal que ñu ñëw soutenir la ba tey Babacar Touré tamit ñu ñëwaat si moom retour de parquet la mujjee am xam naa dama lay bàyyi Buur Sine nga indi si ay yaatal laataa ñuy continuer. waaw comme ni nga ko waxee rek soxna Asel suñu naataango boobu di Moustapha Diop di directeur Walf TV ak Walf rajo moom nag comme ni nga ko waxee rek dikk wool woon na ko démb wala boog police centrale ci li nga xam ne moom mooy mbirum journaliste boobule nekkoon foofu la ci Walf di Pape Ndiaye te boobu ba léegi ni nga ko waxee mu ngi ci loxoy yoon moom nag comme d'habitude interrogation yi ni muy demee rek d'habitude ñoom bu ñu génnee du ñu wax ca ana mbir mi nan la fa demee dinañ ne daal laaj nañ ma li ñu ma laajit tontu naa ko comme ni mu ko waxee laaj nañ ko ci mbir ma mais duñ dugg carrément ci li nga xam ne moom mooy biir si ndax loo xam ne ci loxoy yoon la nekk dossier pendant comme ni nga ko waxee en justice wax na daal ne laaj nañ ko lañ ko war a laaj tontu na la mu war a tontu te nee na wax na it ne ñoom def nañ seen liggéey comme ni mu waree dans les meilleures conditions jàpp na ñoom noonu lañ defee seen liggéey ñu laaj ko mu tontu ci mbir mi kon comme ni nga ko waxee rek li nga xam ne nag moom mooy taxawaay bi nga xam ne journaliste am nañ ko dañoo gis ne lu jaadu la peut-être suñu naataango la boo xam ne yoon woolu na ko ñu dem manifester ko seen soutien en plus de jël information bi ñu dem manifester seen soutien ku nekkul journaliste sax saa su amee yi ni mel dañuy gis ne journaliste dañuy teew rawatina nag kon koo xam ne dafa bokk si ñun li ni mel bu amee day jaadu naataango yi dem kon
foofu le taxawu ko won ko it ne daal bokk la ñoo bokk li ñuy def bu amee jafe-jafe ñu dem taxawu ko lañ ci gën a kii nag mooy peut-être li ci gën a doon information mooy dem na kii na ñibbi na toppatoo ko maanaam dara dem na déglu nañ ko ñibbi na këram suñu naataang ba nga xam ne mu ci loxo yoon ba léegi muy Pape Ndiaye moom ñu ngi koy ñaanal nit sa mu génn ci ak jàmm. waaw si Babacar Touré tamit mi nga xam ne jot na am retour de parquet. effectivement moom it Babacar Touré gannaaw biñ ko wooloo dikk nag ci plainte boobu nga xam ne ex policier boobu di Frédéric Napel amaloon na ko moom nag gannaaw bañ ko dégloo dañ ko placé garde à vue maanaam dañ ko téye moom dañ ko déglu ba pare maanaam téye ko toppee ko nag ay mbirum diffamation wax loo xam ne wérul ak it wax ay kàddu peut-être yu ñagas wala yu ni mel jëmale ci nit yu mel noonu daal tax kon ba ñu garde à vue ko démb sax booy xool jot nañu jokkoo ak benn rakam bu ñu woowee Malang ñu ma koy saluer de passage sama confrère bu baax la ku am rigueur la ku intègre la moom bi ñu waxtaanee que moom mu xamal nañu ne carrément kon ñetti charge ci charge yooyu ñu wax yëpp maanaam chef d'accusation yi 3 charges lañ mujjee retenir contre ki nga xam ne moom mooy magam jooju di Babacar Touré mu xamal nañu it ne moom daal mbir mi ak dal daal la ci àndal ne ba mu ne ma sax fi mu nekk nii maa ngi dend ak ki nga xam ne moom mooy sama mag Babacar Touré waaye daal day ree moom daal ree sourire bi nga xam ne amoon na ko moom la am ba léegi mu ngi am sourire bi démb nag li mu mujjee wax ak ñun moom mooy ñu ngi nii sax di ko yóbbu fa nga xam ne kon mooy tribunal mu ngay dem tribunal wante mujjeewul ak jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy procureur loolu nag tax na ba mu am retour de parquet kon amaatoon na retour de parquet kon daal dañuy delloo ko kon commissariat du ñàkk peut-être fii ak waxtu wala fii ak fan ñu xam mbir moomu nan lay mujjee soxna sa waa dëgg la buur si loolu xam naa dañuy xaarandi rek ba xam boobu le mbir si Babacar Touré ni muy mujjee kii di Moustapha Diop tamit mu ngi xam ne yoon toppeewu ko dara te waxuñu ko à ce que mu ñëwaat loolu mooy ay kàddu yi nga xamante ne ni tamit yëkkati na ko si loolu tamit xam naa dañuy jàll si kii di Ousmane Sonko démb ba mu demee woon kër mooy ki nga xamante ne ni reyoon nañ ko fële ca Ziguinchor si anam yu doy waar lu métti woon torop si loolu moom Ousmane Sonko démb demoon na fa di fa indi ab njaal daal di yëkkati ay kàddu nag si wax jooju nga xamante ne nii kii di imam Moussa Samb nekk imam Grande Mosquée waxoon na ko si jour Korité bi di xam ne ne kuy fii si affaire yi nii ku ci dee waxul tuddul sax mbirum manifestation mais xel yëpp dem nañ ne si manifestation la parce que dafa ne affaire yi ku ci dee safara nga jëm buur nag si loolu xam naa duma yaa say daal je ne suis pas bien placée à ce que ma wax si mais jàpp naa ne safara mu ngi si loxoy yàlla jàpp naa ne safara yàlla moo ko yàlla daal moo xam kuy dem safara ak kuy dem aljana si loolu nag Ousmane Sonko indi na fa ay tontu am na moom tamit lu mu jot a wax jëmale ko si boobu les imam xam naa dama lay bàyyi nga indi si ay yaata rek ñu daal di continuer. waaw kaddu yooyu nga wax sax ne maanaam safara yàllaa ko moom moo xam ku mu fay dugal ku mu fa dugal Ousmane Sonko sax wax na ko moom it ci ay waxam comme ni nga ko waxee rek moom nag gis nañ ne moom ku mën a tontu la à chaque fois moom bu wax amee rek moom waaw ku ko laal moom day tontu. sama cameraman Abdel mu ngi may ree xam naa xelam am na ci lu mu jëm waaye loolu buñ paree lañ ciy débattre waaw ci loolu it imam Grande Mosquée gannaaw julli Korité bi mu yëkkatee kàddu yooyu ne daal yu ñàkk fayda yi ku ci dee safara nga jëm te loolu mu ngi leen wax ci contexte dëkk bi ñu demee ak yar yi ñu war a ndaw ñi effectivement waxu ko directement indirectement mais ñëpp xam nañ ne manifestation yi la doon wax ak ndaw yi nga xam ne kon faatu nañ si ba wax foofu nag ku ci dee safara nga jëm li mel loolu nag tax na ba kon ba Ousmane Sonko gannaaw bi mu demee ni nga ko waxee noonu di jaale fële ca Bignona famille xale boobu di kor nga xam ne kon mu ngi ñàkkoon bakkanam suñu manifestation ci anam yu métti sax anam yu doy waar anam yu tiis bi mu demee kon di leen jàll yëkkati na fa kàddu yooyu xam le ne daal li ni mel daal ku koy wax amaat na sa poos dañ la jox xaalis amaat na kon sa poos a tooy ñu jox la xaalis ba ngay wax loolu mu ne sax maanaam di joxe misaal ne bu ñu dajale woon tey téeméeri imam ci Sénégal laaj leen ndax loolu ñu wax ne maanaam ci mbir moomu ku dee ci manifestation yooyu da ngay dem sa war a mu ne daanaka sax kenn du ci ànd ak wax jooju nga xam ne kon kii di imam Alioune Samba kon bu Grande Mosquée yëkkati na ko keroog foofu la soxna seet
naa dëgg la si imam boobu noonu la ñuy desandi ba tey sax parce que si loolu ñu ngi gis mu yëkkati kàddu yooyu mais ñu ngi gis tamit muy naan ay jumaawam la sama jumaa ji est-ce que en tant que jullit jumaa man dama jàpp ne jumaa bu demee ba nekk amatul borom daal néegu yàlla la boo xamante ne nii ñëpp dañ fay ñëw di jaamu yàlla kon jàpp naa sax mënoon na ko waxee si beneen anam parce que man déglu naa discours am au début j'ai aimé parce que wax na fa waxi kilifa que boo nekkee ndaw da nga war a jaamu daal say parents fonk leen affaire yooyu mu nekk lu am solo loo xamante ne nii imam bi yëkkati na ko si ay kàddu jëmale ko man j'ai aimé mais fin bi daal laa xam ni moom duma ne sax bëgguma ko parce que ku nekk ak sa avis mais wax ji dafa xaw a tendre ay ku nekk indi 1000 francs waxal naa leen ko ma boole ak li ma am yóbbu ak ni muy naan sama yoon nekkul si ku joxe tuwaawan wala déet jàpp naa ne yooyu le kàddu dafa xaw a ñagas tuuti en tant que imam jàpp naa man ni warul mën a toog di wax yooyu le kàddu man de loolu wax dëgg yàlla ni ma ko gisee moom mooy peut-être da doon jox benn ton bu humoristique waaw benn ton bu humoristique peut-être di leen ne jàkka ji wax moo xam ne jàkka ji moom ko jàkka moom mënu koo moom jàkka jumaa moom kenn moom ko donte sax da ngaa génne sa xaalis frais pour ñu tabax ab jàkka wala jumaa au fond de toi yow di nga xam ne lii moomoo ko lii néegu yàlla la jàkka néegu yàlla la yàlla lañ fay jaamu bu ñu fa demee yàlla kese lañ fay jaamu yàlla lañ fa war a jaamu yàlla lañ fay jaamu moo tax sax gis nga ne bu ñu jullee ba pare ba nit ñi tasaaroo dañ koy tëj kon maanaam jàkka pour julli la jàkka yàlla moo ko moom keneen moomu ko man dama jàpp ne peut-être ni mu ko waxee ci ton boobu ne sama jàkka la ko jafe bi pour man benn ton humoristique rek ndax ni mu ko waxee sax yaa ngi gis président mu ngi ree ak ñim dendal noonu ndax ni mu ko waxee noonu effectivement léegi nag ci kàddu yi effectivement ak dëgër bi mën naa am ñeneen gisee ko neneen mais man daal dama jàpp ne peut-être dafa ko doon wax noonu ci benn ton bu d'ailleurs même maa ngi gis gars yi ñuy yónnee ay 1000 francs am na ay association yu ñu jot a def di si yónnee ay 1000 francs pour imam bi. effectivement yaa ngi gis. effectivement si loolu buur xam naa dañuy jàll ba tey si suñu beneen point mooy di dialogue bi nga xam ne kii di président Macky Sall moo ko sàkku pour amal ko ak opposition bi ak yi ñu mel. ñu gis nag ne ñu bëri tey yéen kaay bi di ñu xamal ni dialogue boobu dafa nekk loo xamante ne nii est-ce que du ndax ñi si wuyu ji bu ñu wuyu jee day niroox benn deal boo xamante ni ñu ngi koy amal seen biir ku si mel ni Khalifa Sall ak ku si mel ni Karim Wade yéen kaay bi di jàpp ne daal suñu wuyu jee dafa nekk loo xamante ne nii pour benn deal lay doon si ñoom maanaam di si xaar ñu amnistie leen wala dara ñu gis tamit ñoom am na benn condition bu ñu tegal président xam naa dama lay bàyyi nga gën a yaatal rek comme wàllu politique la. waaw effectivement comme ni nga ko waxee appel au dialogue bi njiitu réew mi wax ne bëgg na ko am ak ñii di force vive de la nation da ciy bokk acteurs politiques yeeg société civile bi yëpp war nañ cee bokk gannaaw bi muy am nag entretien ak kii di El Hadji Assane Gueye Boy FM gis nga mu feddaliwaat appel au dialogue boobu donte sax am na ñenn ñu gis ne am na yum cee toftal ay wax yoo xam ne mënoon na ko ñàkk a wax mais bi mu naa nit ku gedd sa ay yeeg yi ni mel donte pour man waxu reetaan la mais foofu benn discours bu sérieux comme bi mu tàmbalee woon pour man moo waroon terminé quoi ñu xam ne mu ngi ci benn dynamique boo xam ne peut-être li muy wax fulaal na ko waaye ni mel kon tax nga bu demee bay wax yu mel noonu ñeneen mën nañ ko gisee neneen mu xaw a doy waar comme ni nga ko waxee kaawu Khalifa Sall ak ki nga xam ne moom mooy Karim Wade li tax seen cas xaw a spécial niroo ak yeneen cas yi moom mooy ñoom xam nga dañoo am ay jafe-jafe mbirum justice bu Sénégal ba fi mu nekk nii sax amnistie ñu ngi leen di waaj a amnistie donte bi nga ko annoncé ba léegi nag xamuñ amnistie boobu fan la toll wante daal ba fi mu nekk nii ñu ngi xaarandi ndax ñoom ñaar wala ñu amnistie déet bu dee wàllum kii di Khalifa Sall gis nañ ñenn ñu bokk ci taxaw ñu ngi naan ko na dem ñu ne ko nee nañ daal na dem wuy ji boobule dialogue donte nag ñu ne moom condition bi muy posé pour wuy ji moom mooy Macky Sall na wax ne na xam ne carrément du bokk ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle leneen loolu mooy seen loolu daal lañ lay xaar kon pour mën a bokk si boobule dialogue politique Karim Wade nag ci li ñuy wax tey ci li ma lire ci presse bi nee nañ daal moom dafa daal décliné boobule appel au dialogue du ca dem mais moom it booy xool peut-être bu fekkee loolu am na dafa nekk ci logique bi nga xam ne fa la nekk ndax li nga xam ne moom mooy amnistie bi sax moom daf ne bëggul amnistie nee na maanaam li mu bëgg mooy ñu réviser waat li nga xam ne moom mooy procès
ba daal setal ko carrément moo xam ne moom àndul ci li nga xam ne kon moom mooy ni ñuy doxalee boobule procès lu ci mën di am daal moom mooy man en tout cas appel au dialogue man dama koy saluer appel au dialogue parce que soxna Asel même guerre yi sax autour d'une table la mujjee kii la mujjee jeexee kon appel au dialogue daal bu amee man yaakaar naa peut-être acteurs yi war nañu mën a dem wuyu ji bàyyi de côté yeneen kii daal dem toog wuyu ñu waxtaanee peut-être Sénégal ñu xool nan lañ def ba trouver solution mais dafa am ñoo dañoo gis ne njiitu réew mi mënul woote appel ba pare am ñoo xam ne ñu ngi jàpp ne ay détenus politique lañ dañ leen téye am ñoo xam ne loolu lañ jàpp tey jàpp ne comme par exemple bu ma cité Ousmane Sonko ak peut-être Kanam ñoom nee duñ dem si benn dialogue boo xam ne njiitu réew mi posé wul benn acte buy indi jàmm mais daal waaw peut-être tey ñi nga xam ne ñoom ñooy détenus yi ñu jàppale détenu politique peut-être bu ñu leen libéré woon loolu dina nekk peut-être un pas ñu mën a dem ci nga xam ne moom mooy boobu dialogue. d'ailleurs même Macky ni muy naan waxul waaw waxul déet loolu tamit bëgg na. effectivement loolu yaakaar naa nekk na ñaari facteur bloquant yoo xam ne kon boobu la dialogue dina jafe trop dina jafe complètement le fait que Macky Sall fi mu nekk nii ñu bëri jàpp nañ ne dafa nekk ci tànku yootu troisième mandat ak waaw affaire détenu politique yooyu ñaar nekk na ñaari point yoo xam ne daal yaakaar naa épine la si boobule dialogue nga xam ne kon mu ngi koy woote. jërëjëf Bour si yooyu lay yaatal xam naa dama lay bàyyi encore nga indi beneen point si mbirum di xibaar bu neex tamit bi nga xamante ne nii campagne agricole bi nguur gi daal di génne lu tolloo 100 milliards de budget débloqué ko daal di ko jëmale si boobule campagne mu bàyyi la nga yaatal si rek laata ñuy tëj. waaw campagne agricole 2023 2024 loolu nag xam naa dina nekk annonce boo xam ne dina neex trop suñu mbokku béykat yi yaa ñun ñii ku si béyu leen am nga mbokku béykat kon loolu lu am solo la te maanaam soxna Asel gis nga mbéy dafa bokk si ñetti piliers yooyu nga xam ne day développé day suuxal dëkk muy mbéy muy santé muy éducation tey gis nga dëkk yi nga gis tugal yu bëri noonu ñu raw la ñu si bëri ci côté mbéy la ñu def seen kii tey la ñu concentré wu tey ba am li ñu am tey Sénégal da ngay gis sax day am dëkk yoo xam ne par exemple dëkk bu si mel ni peut-être Japon nga xam ne booy dem ba année 60 yi peut-être mook Sénégal dañ doon xaw a tolloo ay PIB quoi boo comparé ñaata ngi tolloo PIB mais tey dëkk yooyu dañuy dem ba di la dimbali dëkk yoo xam ne yow demoon nga ba tolloog ñoom PIB seen année yi ñu dem ba dimbali la ana fuñ la rawee à part de technologie mbéy lañ la rawee dëkk yi dañoo jël lépp soxna Asel investir ko ci nga xam ne Sénégal da ngay gis ay maraîchers ay tool yoo xamante ne ni dañ koy béy après ñu importer ko ñu exporter ko sax laay wax dañuy bay di ko exporter loolu tamit bokk na si loo xamante ne nii du maanaam sénégalais moo nekk koo xamante ne nii lu ñuy wax bay dundee nekkul loo xamante ni ñun sénégalais yi dañ ko bëgg en général li ñuy bay day dem ñu duñu indi lu ñuy dund si loolu tamit maa ngi siy félicité kii di Thione Niang moom tamit si côté boobu taxaw na ci bu baax a baax ndaxte dernièrement maa ko gisoon na mu yor ay tool yoo xamante ne nii mu ngi koy doxal bu baax a baax non bay dundee soxna Asel tant que kiiwuñu ko tant que defuñu suñu ay jéego ba def bay dundee xam nga njiitu réew mi Abdoulaye Wade mi nga xam ne mu nekkoon jiit demoon na sax ba commencé pas boobu maanaam ba teg li nga xam ne moom mooy plan REVA boobu ñu xool ngir bay dundee mais gis nañu finalement gis nañu fi mu moo nekkoon première Goana effectivement Goana boobu mais tey pour ñu développer il faut muy Sénégal muy pays Afrique de d'une manière générale tey pour ñu am développement bi nga xam ne ñu ngi koy aspirer il faut que ñuy béy di ko dundee bu ñu demee ba nga xam ne tey ñu ngi béy li nga xam ne dañuy lekk ñu koy béyee suñu réew non développement bu gaaw a ngay am mais tant que li ngay lekk yaa ngi koy jéggaani bitim réew d'ailleurs problème bi nga xam ne Afrique am na ko ci temps Covid bi ñu dem ba ay blé ay mburu di manqué gis nga ko ndax fi ñu sukkandiku woon mooy blé bi jóge Ukraine moo tax bi coow li tàkkee diggante Ukraine ak Russie rek gis nga ne dañoo dem ba am ay jafe-jafe ñu dem ba xam ne sama mbokk séeréer yi mburu bi dem nañ ba nga xam ne gars yi finalement pël yi ñu ngi si doon tooñ parce que dem nañ ba nga xam ne mburu bi nekkoon na lu jafe accès ñu koy yokk ak yu ni mel kon daal soxna Asel béy nekk na dëkk boo xam ne bëgg nga développé dëkk boo xam ne bëgg nga dépendant loo def ci béy doyul kon par exemple nguur gi bi ñu jëlee tey lu toll ci 100 milliards de budget ñu ne dinañ ko jagleel campagne agricole bu 2023 2024 bu ñuy def lu may saluer ko waaw d'autant plus que ki nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye nekk ministre de l'agriculture xam le ne kon lu toll ci 40 milliards wala boog 40% ci budget boobu dinañ ko jagleel li nga xam ne moom mooy engrais yi quoi engrais yi li ci des semence yeeg yi ni mel
loolu daal lu may saluer mesure bi may saluer la mais itam di ñaax surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur yi ak itam acteurs yi ñu effectivité bi ñu annoncé nañ ko nañ fexe ba effectivité bi jaar yoon ñi nga xam ne ñooy béykat yi buñ leen ko joxee ñu jëfandikoo daal ñu jëfandikoo ko noo xam ne résultat dina ci feeñ incha allah. jërëjëf Buur Sine si yooyu la yaatal xam naa fi la ñuy yemaax yéen si seen jotaayu Sene Info ma bàyyi la nga tàggatoo rek ak internet yi ñu daal di leen bàyyi ba lundi incha allah. waaw di la jaajëfalaat bu baax a baax di la wax jumaa mubaarak di jaajëfalit mbokku internet yi nga xam ne saa su nekkoon ñu ngi ñuy bàyyi xel ci suñu différentes plateformes yi. amoon mbégte bu baax di leen dégtal yooru Sene Info di leen wax yenn saa yi nag wax dafa kiiwul jotaay Sene Info yenn saa yi wax dafa yombul yenn saa yi mën nañ juum ci wax ji wala mën nañ wax loo xam ne neexul nit wala gaañat loolu boo amee dañuy jégalu rek ñoo xam ne nit moo matul kon di leen jox dik daje altine comme ni nga ko waxee. jërëjëf Buur Sine wax nga lu am solo wax dafa nekk loo xamante ne ni moom comme ni ñu koy waxee à chaque fois mën nga say def erreur te doo ko xam erreur de communication si loolu ñu di leen jaajëfal bu baax yéen ñu doon suivre à travers suñuy plateforme Sene Info International di leen jox dig daje altine incha allah si seen jotaayu Sene Info di leen souhaiter un bon aljuma à tous jërë ngeen jëf.